parce que dina doon ci nit kiy ñaanlu, dina doon ci nit kiy ñaanalaate, dina doon aussi ci lim lay jox xataa ba ci béréb bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo saafara si sax, wala sax bi mu lay jox saafara si jamono yi nga koy sangoo, li ngay sol ci jamono yooyu, ba ci loolu sax dina indi problème bi. bu dee ci ki nga xam ne moom mooy ñaan, balaa mooy ñëw ci kiy ñaanlu, ki nga xam ne moom mooy ñaan lan la war a mën a def d'abord ba ku am yaakaar ci moom bu ñëwee mën na am yàlla def sutura. loolu li ci jiitu moom mooy mu xam lépp lu concerné wàllu xam-xamu ñaan, lépp nag amul benn exception ci wàllu xaatim, parce que xaatim dafa nekk loo xam ne dafa dangereux. Ndeysaan am na góor goo xam ne dafa ma doon wax naan su fekkee da nga dëkk ci kër sax yor xaatim bu damm, maanaam yow kër gi ñi nga dëkkal ñëpp da nga leen di moo tax dafa ma doon wax naan bépp xaatim booy yor fexeel ba xool ba xam damm na wala dammul, ndax am na sikk wala amul sikk. parce que li nga xam ne tey soo ko yoree yow ci sa kër mën na la yow mi ko yor ak ñi nga dëkkal ñëpp, kon kooku boo ko joxee nit waxuma laa waaye lépp lu mu doon def dafay yàqu. kon benn ngi noonu. ñaareel ba it mooy nit ki su fekkente ne da nga koy ñaanal dafa am ñaari xeet, mooy kii ñaan lu baax ak kii ñaan lu bon. yal nañu yàlla musal ci ñii ñaan lu bon. bu ci nekk dafa am heure boo war a dàkk ci wàllu étoile, bu ci nekk dafa war a am heure boo war a dàkk ci wàllu lu ñuy tuddee burujeeg yu demee noonu. li ma bëgg a expliquer mooy xam nga nit su ñëwee ne la man de dañ ma liggéey, nga gëstu ba yëg ne lii liggéey moo ko jàpp, yow nga bàyyi ba étoile bi ñuy wax zuhratu taxaw, nga xam ne day dox ci wàllu c'est-à-dire bayre moom la tubaab du tuddee Vénus, nga bàyyi ba boobu taxaw nga utiliser ko pour defar ko lu jëm ci wàllu toj liggéey, mën na am mu nangu, mais logique gu xam-xam moom mooy heure boobu du heure am. kon mën na am da nga waroon bàyyi ba zuxal taxaw bii jëm ci wàllu toj liggéey, wala nga bàyyi ba marix taxaw bii jëm ci wàllu toj liggéey, nga utiliser étoile boobu, utiliser li ngay bind buy sangu mu dàkk heure yooyu, pour bu jëfandikoo loolu yàlla mi nga xam ne mooy fa'aalun limaa yurid mën na dogal ñaan gi nangu. kon ñaar yooyu daf ko war a respecter. beneen bi ci toppit mooy lan ngay jox nit ki, lan ngay jox nit ki pour mu jëfandikoo ko. c'est-à-dire xam nga tey nit mën na am feebaru bopp buy metti, mais bopp buy metti dafa bëri yu koy causé, dafa bëri tamit lu koy faj. parce que ki yore bopp buy metti ci wàllu sibbiru, ak ki yore bopp buy metti ci wàllu crise, ak ki nga xam ne bopp buy metti bi tension moo ko indil, ak ki nga xam ne problème ay bët la am ba mu affecté bopp ba muy metti. yooyu yëpp boo demoon ci médecin bi faj ci wàllu àdduna mel na ni bokkut lu muy utiliser pour faj ko. donc de la même manière que sëriñ bi nga xam ne moom mooy jëfandikoo wàllu ñaan, noonu lay demee ci ki nga xam ne dafa la indil feebar. su fekkee feebar bi mu la indil dafa nekk problème bopp, yow nga yàkkamti pour encaisser peut-être xaalis bi mu yor, leeruma ba xam am na ñu koy def, mais nga yàkkamti pour jot xaalis bi mu yor, nga xool gis ne amuloo luy faj boobu buy metti, nga jël loo xamante ne nii biir buy metti lay faj nga jox ko. donc yàlla mooy dogal, mais logique gu xam-xam mooy du am résultat. donc kon li ngay jox nit ki tamit loolu benn la ci. beneen bi ci topp mooy xam naa fi nga gën a juble sa question mooy ñii ñaan wàllu ubbeeku, ñu wax ne dañuy wut liggéey, dañuy def nangam. gis nga nit ñi dafa am lu ñu sàggane lool ci wàllu lu ñu tuddee numérologie, te mu nekk loo xam ne mën na yàq, mën na détruire dundu nit ki, mooy lu ñu tuddee couleur bi nga xam ne moom la nit ki di war a jëfandikoo ci wàllu sol, ci wàllu takk jaaro. gis nga maa ngi gis ngay takk jaaro boo xam ne mën na am sax correspondant wul ci li nga war a takk, parce que nit ki balaa ñuy wax ci wàllu couleur d'abord ndax nit ki war na takk jaaro, parce que day mel ni yow nga waroon fekk benn picc buy naaw rek nga jël benn seen takkal ko même bu waroon naaw dootul mën a naaw, et pourtant am na ay laafam. li ma bëgg a wax mooy nit ki mën na am wërsëg, affaire am di dox, nga ñëw jël jaaro jox ko fekk moom étoile am correspondant wul woon ak mu war a takk jaaro, waxaguma sax couleur, mu war a takk jaaro. léegi jaaro boobu dafay bokk ci li nga xam ne daf koy yàqal, dafa bokk ci li koy tardeel, nga doogay ñëwaat nag ci couleur bi nga xamante ne nii moom moo nekk ci biir jaaro bi. kon nit ki sëriñ bi nga xam ne moom mooy joxe li mu war a dajale wala li mu war a xam pour maanaam ñaanal nit ki pour mu nangu ci ginnaaw dogal bi yàlla dafa bari. yooyu mooy yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu maanaam ni ñu koy wax sax moo jëm ci wàllu sëriñ bi nga xam ne moom mooy ñaan. beneen bi ci topp it mooy moom mii ñaanalaate mu fexe ba dund ci sell ak aussi di lekk lu lew. lu tax loolu parce que Sëriñ Tuubaa dafa wax ci benn téere bu am solo ñuy wax Masaalikul Jinaan, dafa wax ne kul ma sita waf'al mislahu, lépp looy lekk rek lu mel noonu ngay def. te mboolem ñuy jàngale xam-xam dañuy wax ne gémmiñ mënta dëkk ci dunde lu xaraam ak wax lu dëgg ba pare di ñaan yàlla dara mu koy nangu. moo tax sax ñuy wax ne
nit ñi su bàkkaar yi baree wala xeet yooyu noonu nañu jégglu yàlla. kon war a rawatina nag sëriñ bi nga xam ne dafay toog nit ñi di ñëw di ko jox xaalis mu ngi leen di ñaanal alxuraan mi ngi wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa aleykum midraaram ba mu jeex. kon sëriñ bi it war naa sàmm digganteem ak borom ci lépp loo xam ne sobe la wala lépp ci loo xam ne wax ju dul dëgg la wala ci lépp loo xam ne lekk lu xaram la loolu mooy li concerné sëriñ bi. donc boo ñëwee ci nit ki xam nga nit ñi daf ci am koo xam ne moom mi ñëw ci ñaan lu ci yow xamul lu mu bëgg après di nga déglu nit mu wax 1000 fois mais day comprendre ni kii amut soxla dafa dégg nit ñi di ñaanlu rek muy ñaanlu léegi yow soo ko waxoon ne yow dara jotu la après daf lay fay bàyyi dem ci keneen. da nga koy def ñu baree bari wax leen ne yéen dara jotu leen mais dañ lay wax ne soo ma bëggut a ñaanal nga bàyyi ma mais yow ana amee conscience bi mu waxee ba pare xam nga ne kii li mu lay ñaanloo moom moo ko jàpp ci boppam mais existé wut. dafay dem ci benn bërëbu liggéeyukaay xëy na Sénégal bëri na bërëbu liggéeyukaay nit ñi dañuy xeexante loolu am na mais moom mu ñëw fa rek ñu recruter ko bees mu ñëw ñaari yoon ñett nit ñi ne ko si yëre bi rafet na wala nangam mu ne dañ ma teg bët daal ne diw rafet naa njort ne moom may liggéey. donc yow soo xoolee ne ko loolu existé wul ne ko kenn liggéeyu la du ko nangu day dem feneen léegi kooku mën na sangu 1000 saafara mais li mu doon gis ci bureau ba léegi loolu lay gis léegi dafa naan li ma ñaanlu nangu fekk dafa amut woon lu muy ñaanlu bay dem di ñaanlu ji. beneen bi ci topp it mooy nit ñu bari boo leen joxee saafara règle yi nga leen di wax pour ñu respecter ko duñ ko respecter dina am koo xam ne dafa lay wax ne man dama koy def lu bari. su ma la joxee saafara bu ko jaxasee ak beneen saafara mais am na ñoo xam ne dañuy dem fii te ci xam-xam am na ñaari xeetu saafara yoo xam ne boo ko jaxasee dafa lay lor parce que bokkuñ bii dafay dàq bii dafay xëcc léegi yow nga boole ñaar yépp ci même jour bi ci même heure bi xam nga ñaar yooyu loolu logiquement bokkut. beneen bi mooy nit bu nekk dafa war a def comme ci wàllu àdduna xam nga tey am na koo xam ne dafa am médecin wu boppam. médecin moo koy wax li muy lekk moo koy wax peut-être lu baree bari ci dundam ba nga xam ne sax su amee benn problème xaaju guddi dafay contacter médecin boobu mu wax ko symptômes yi médecin bi ne ko lii ak lii ak lii ak lii la. de la même manière noonu lay amee avocat boo xam ne moom mooy topp lépp ci ay mbiram nga xam ne buy signer dossier wala lépp lu mu war a def avocat boobu moo koy topp ba lépp luy erreur ci wàllu droit du ko def noonu la nit ki war a amee benn sëriñ boo xam ne ci wàllu ñaan mooy topp mbiram yépp. c'est-à-dire chaque jour mooy veiller ci ay mbiram ba nga xam ne sax su gisee loo xam ne war na ñëw ci moom moo xam mu nekk benn cat wala mu nekk benn korte bu ñu koy sànni wala yu demee noonu mën na ko bañ a wax sax mais mën na xool nan lay def ba dàq ko mais su fekkee da ngay dem fii tey suba nga dem fële ginnaaw suba nga dem fële mën nga bañ a am benn yoon résultat parce que nit ki nga xam ne da nga ñëw rek jox xaalis mu jël saafara jox la nga sangu dem moom du bàyyi xel sax ci yow te saafara boobu mën naa am yow bi ngay jógee sa kër avant ngay egg toj na bu yàgg parce que ci secteur bi ñu nekk muy Sénégal rawatina ñi nga xam ne ñoom dañoo féete Dakar di fa dund dafa bëri ay xeetu jinne en même temps dafa bëri ci ñi nga xam dañuy jëfandikoo ci wàllu sëriñ ku nekk sa existence daf lay jaral ñu bari boo dendeek ñoom da nga yor gàllaaj yoo xam ne ñoom lu baax lu ñu yor da nga ko yàq donc kon mën na am sax sëriñ bi jox la lu baax waaye yow balaa ngay dem egg sa kër saafara boobu toj na c'est-à-dire boo eggee ndox mu ñuul rek nga sangoo kon dafay dellu ci sëriñ mu xool naka lay def ba aar saafara bi ba nga mën a am saafara léegi nit ñi bu ma amoon conseil bu ma leen di jox mooy balaa ngay dem di ñaanlu ji d'abord nga xool ndax li ngay ñaanlu ji jar na ko wala jaru ko parce que xam nga tëdd rek yeewu sa yaram diis nga ne dañ maa liggéey te nga fanaanee ma bañ a tooñ sama mbokki peut-être maçon yi nga fanaanee yenu ay saaku nga xëy yaram bi diis nga ne dañ maa liggéey boo demee suba boo demee jox la saafara boo sangoo boo ñëwee boo tëddaatee guddi rek sa yaram bi dafay diisaat parce que du problème mu ñaan du problème mu liggéey mais problème mu coono la foofu li nga war a def mooy peut-être lekk lu baax après nga reposer wu nelaw yu doy donc boo ko defee rek di nga am résultat ci loolu nga xam ne moom nga soxla beneen biit mooy alxuraan pour nga am ci résultat da nga koy gëm mais dafa am nit ñoo xam ne yàlla daf leen di wax lépp lu nekk ci alxuraan ci ñu war a jëfe ndigal bàyyi tere mais ñoom loolu seen yéen nekku ci mais bu ñu amee benn soxla nag bëgg alxuraan fajal leen ko xam nga yàlla ñàkkewut noonu fulla parce que maa ngi lay junju ci waxtaan ne la yàlla bi muy wax ne wàcc naa ci alxuraanul karim saafara waaye nag ñi nga xam ne ñoo ko gëm à 100% ñi nga xam ne ñoo ko gëm à 100% kon jullit bi ci boppam pour mu jëfandikoo ci alxuraan bu baax am ci résultat war na fexe ba mu am ci alxuraanul karim ngëm gu dëgër bu ko defee rek dina am résultat ci li muy ñaanlu li may gën a conseiller nit ñi pour daaneel daal
mooy ñoom ñu fexe ba ñu am kenn ku ñu wóolu nga xam ne ni ñuy amee ku yor seen dossier lépp loo xam ne bu dee soxna yi gaaw nañ ci wàllu divorce dossier yi dem na ci sama avocat bi moo koy toppati wala affaire yi dem na ci notaire bi notaire moo koy topp nga xam ne yow soo yoon nekkatu ci noonu nga war a am benn sëriñ boo xam ne lépp luy dem ci sa wàllu njaboot wala ci sa wàllu bopp lu jëm ci wàllu ñaan moom moo koy gérer ba nga xam ne sax bu dee sarax wala lenn lu mu war a def soxlawul sax mu lay contacter boo leen ko seqee moom da koy def après on passe à autre chose ngeen dem ci leneen mais loolu dafay fekk mu nekk ne moom moo sëgg say mbir guddeeg bëccëg buy wirdu du la fàtte buy bind saafara du la fàtte buy dagg xaatim du la fàtte mais bu fekkee da ngay dem fii tey suba nga dem fële doo am benn yoon résultat ci loolu donc kon lii causé ñaan gudul nangu bari na lool benn bi nga xam ne nag moom laa ci mujj lu tax développé ko mooy ñëpp xam na ko mooy mën nga dajale yii ma wax yëpp ba pare respecté norme yëpp ba pare ñaan yàlla ne la ma lànk te loolu c'est normal parce que yàlla dafay wane ne man maay buur mën naa leen a jox lépp ci wàllu xam-xam waaye nag defa ma daal di lànk parce que yéen da ngeen a nekk rek ay représentant ci kaw suuf donc lépp luy yàq wala lépp luy defar mën ngeen ko def sukkandiku ci xam-xam waaye nag defaa ngeen def koo pare man yàlla moo rëcc sirru bi daal di taxaw ne ragal nga yàlla de am nga xam-xam de nit ki respecté na norme yëpp de respecté na couleur mu def na sarax def lépp waaye man yàlla maa bañ tey ñaan gi waruma ko nangu ci loo gis ci zahir nii donc kon bëri na yu koy causé comme ni ma ko expliqué lu bëree bëri waaye fii ci Sénégal moom neexut a wax mais nit ñu bëri ñuy dem di ñaan lu ji amuñu problème yàlla xam na ko dañu feebar psychologiquement rek loolu mooy seen problème xëy na nag loolu boo ko waxee mën naa am ñenn ñu ñëngu ci wàllu sëriñ yu bëri dinañ la ci mere parce que du ñu bëgg nga wax ko mais loolu mooy réalité bi parce que nit ñi dañuy ñëw après wax ba pare expliquer dina ma kii rek ma fàttaliku benn affaire ki ñëw wax ma ne moom dañ ko liggéey ak demee wax ma ay symptômes yu bëri ma ne ko yàlla xam na ne mën nga ma fay xaalis ma lekk ko mais xam naa ne dara jotu la da nga feebar rek psychologiquement loo jàppale ci sa bopp parce que problème mu ay affaire nu ñu koy wax sax mooy kër yu famille yu bëri yooyu. expliqué ko ba sonn mu bañ mais après mu dem mu ngi ma wax ne mu ngi fay 800000 mais après dafa dem ba rendre compte ne moom moo tabaxoon loolu ci boppam rek moo existé wut après dafa ñëw ndeysaan nekk sama xarit loolu mais loolu loo ci mën fekk na xaalisam dem na ba pare mënuloo ci dara donc kon nañu bàyyi xel balaa ñuy dem di ñaan lu ji ñu xool ndax lii feebar bu ñu war a ñaan lu jeewal te loolu doo ko mën a xam lu dul nga def méditation ci sa bopp nga tëju xool ndax lii loo war a ñaan lu la wala ndax lii loo tabax rek ci sa bopp la wala ndax lii stress àdduna la wala ndax lii nangam boo demee nag ba xool yépp nga xam ne du loolu nga ne léegi nag xaaral ma dem seeti médecin bu la wóoree ne loolu du médecin àdduna yi lu ñu war a faj après nag nga dellu nag ci wàllu alquranul karim bi nga xam ne yàlla nee na mën na saafara lépp te maa ko wàcce muy shifaa'un lil mu'minina mu nekk saafara wu ngir mbooleem doomi aadama yépp yi nga xam ne nag gëm nañ ko gëm gu wér loolu daal jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne mën naa ko développer lu mu néew ngir wane na ay choses la yoo xam ne maanaam nit ki mën na ci jaare ngir am saafara parce que asraar moom jaxasoo boo xam ne fi mu toll sax man dama ciy seetaan yoo xam ne sax damay reeba doyal rek yàlla xam na ko léeg-léeg ma toog daara ja ñu jàng ba pare may seetaan yenn kii mais da ngay reeba doyal rek day mel ne da ngay am ay anti stress ngeen koy tuddee xaw ma da ngay reeba doyal mais yàlla baax na yàlla na yàlla def jàmm baax